Alchifa Productions. Barki Yàlla dafa yóbbu e jàppal indil jàppal indil dañ koy xëccoo duma baacoo e jàppal indil jàppal indil dañ koy xëccoo no duma baacoo xëbal ma indil ba xëbal ma indil ba xëcal ma indil ba xëcal ma aka yombe boy rabe dey aka yombe dugal fi gele fe aka yombe yes I said so aka yombe barki señ bundu façon rapide fa yombe wax dëgg Yàlla li dafa yombe boole si tuuti jaxase di nga gis ta yombe ñëpp nu roonu ñuy rabe waaw mel ni sa xel yi daa tële fixé noqul fële buguma ku ñu tekkale lu original rek ay fës yow la ñu suul ñi ngi gas buguma sax di leen xas waaye lu dëgg day tas man gisuma dégguma gisuma dara lu original si diggu guddi lëndëm laa toog su ndel ma taal dugg naa si biir baal New York la nebal la Sénégal fan booy di tëb di tal fexeel ba sa coocu bu ma laala boobay gaañ bay fayu sànni la lu raw kayu doote dégg te ko tayul dara la mayul aka yombe boy rabe dey aka yombe dugal fi gele fe aka yombe yes I said so aka yombe barki señ bundu façon rapide fa yombe wax dëgg Yàlla li dafa yombe boole si tuuti jaxase di nga gis ta yombe e jàppal indil dañ koy xëccoo duma baacoo e jàppal indil jàppal indil dañ koy xëccoo no duma baacoo xëbal ma indil ba xëbal ma indil ba xëcal ma indil ba xëcal ma xëbal ma indil ba xëbal ma indil ba xëcal ma indil ba xëcal ma e xëccal indil xëccal indil xëccal mooy su rapide doone ka rapide bay ko gën ñëwel daas foog nga ñëw ak xel bu ñëw ne ab bàkk bu ñu doon daas xooti bu ñu dañuy ñëw teg le mool yëkkati étage jën bu fi tàbbi te fes na la leer ne dañ lay waas dugal sa loxo foo ko naarul dugal courant lay maas ñun foo ñu woo ñu buyul la dañu bëre bagage fi oto bu fi baan ñu yóbbu la si ab garage la vie continue rijaal on va tourner la page man la doon kon mag la yoo toutes les époques selon la dage aka yombe boy rabe dey aka yombe dugal fi gele fe aka yombe yes I said so aka yombe barki señ bundu façon rapide fa yombe wax dëgg Yàlla li dafa yombe boole si tuuti jaxase di nga gis ta yombe